alxaasu way aji jagoo bi ci yàlla moom sanaaun tagg la jaraaw daw na min hindihi bàyyi ko fa moom taxalaa kawe na li zaati yi jëm ci jëmmam ja al muhazzamati jadi juñ màggal ay li mu ci namm bi nafsihi ci boppam ka xawlihi ni ki waxam ja laysa ka mislihi déddi mel ne ki yàlla shay'un dara wama ak la nga xam ne xamida sante na bi ci moom xabdu ab jaam saaxibahoo moroomum jaamam wa zalika te loolee aydan ba tey raajihun aji dellu la ilayhi jëm ci yàlla taala kawe na li annahu ngir naka moom xuwa moom almun'imu mooy aji xéewle ja allasi ja nga xam ne bi ni amatihi ci xéewalam intafaha la jariñoo alxaamidu aji sant ja wama ak la nga xam ne xamida sante ne moom yàlla bi ci moom xabda xoo jaamam ba taxalaa kawe na wa zalika loolee li ko waral mooy li annahu ngir naka moom xoo moom alfaaxilu mooy aji jëf ja xaqiqatan ci dëgg-dëgg naxu neex ma amul moroom alxabdu jaam ba wama ak la nga xam ne xamida xoo sant ne ko xabdu xoo ab jaamam bi ca moom bi jalaa idi niami ci way màggi xéewal yi wa dalika te loolu zahirun aji feeñ la sëñ bi doon na firi fatiha tàmbalee ci alhamdulillah ndax bismillahi rahmaani rahim moom wax jëm sukkandikoo ci yoonu al imaamu malik mooy bokkul ci fatiha ji niñ ko bindee ci njëlbeeni saar yi ci des rek noonu la mel tam ci njëlbeenu fatiha kon mu tàmbalee ci alhamdulillah alhamdulillah nee na mooy mboolem xeeti cant yi nga xam ne yent lañu yépp rek loo ci topp mu dellu ci yàlla cant gu jëkk gi mooy ki nga xam ne yàlla ci boppam moo ko sant boppam moo seet ba xam ne yeeyoo naa sant te moom rek moo mën a cant boppam na mu yelle mu sante na boppam niki alhamdulillah ji nga xam ne moom la tàmbalee te yeneen saa itam tàmbalee cant googu niki alhamdulillahi lasi xalaqa samawati wal arda la saaru lan xam tàmbalee ak cant ga nga xam ne moom la sant boppam te saaru Kahfi tàmbalee ko ak cant gam cant boppam te saaru Saba tàmbalee ko ak cant ga nga xam ne moom la saaru Fatir tàmbalee ba tey ak ba mu taggee boppam ne man yàlla duma moroomum kenn melul ne man duma moroomum kenn loolu lépp cant la gu bàyyi ko ci moom jëm ci boppam muy genn ñaareel ba mooy ab jaam sant moroomum jaamam ab jaam bu santee moroomum jaamam lam koy sante ci dëgg-dëgg yàllaa ko def moom ki ñuy sant defu ko kon nag boo toppee cant googu mu dellu rekk ci yàlla muy ñaar ñetteel bi mooy yàlla ci boppam wëlbatiku tagg ab jaamam sant ko niki Ayyub ko yàlla taggee ca muñam ga ne ni amal abdu innahu awwaab loolu ca dëgg-dëgg yàlla moo sant ab jaamam waaye yàlla moom cant ga ndax yàlla tawfiixale jaam ba jox ko man-man ba mu def la ko yàlla tagge di ko ca sant muy ñett bi ci mujj nag mooy ab jaam yëg ne yàlla defal na ko lu rëy lii mu wëlbatiku sant yàlla loolu moom nee na lu fës la kenn ku ne boo seetloo xéewal gu am yëg ne yàlla la ko defal nga wëlbatiku sant ko loola moom lu fës la ku ne xam na ne cant googu yàllaa ko moom wallaahu baatub allahu nag xalamun xalam la li daati ñeel jëmm ja al mustaxiqati li aji yeyoo lil xubudiyati ñeel
ak njaam maanaam ñeel ñu topp ko topp jaamu wa sababu kawnihi sababu nekkam nga mustahiqan di ajeeyoo laxaa ñeel jaamu ga kawnu foo mooy nekkam nga rabban di buur wa rabbu te a rabbu almaaliku mooy aji moom ja wal mamluuku te kañu moom xaqun aq la alayhi war ko ittibaaxu maalikihi topp aji moomam ja wa huwa moom almustaghni mooy aji doyloo bi nafsihi ci boppam xan xëyrihi walis kudul moom wal muftaqiru tey aji aajowoo xëyruhu kudul moom ilayhi jëm ci moom jamaxa boole na baynal uluhiyati diggante al uluhiyati nekk di yàlla war rububiyati aku nguur maanaam doon ka amal sàkk mépp mbindeef te di ko toppatoo wal aalamuuna al aalamuuna jamhu aalamin jamhu aalam la wal aalamu aalam ismu jamhin lisimi jamhu la waxwate moom maa xaddaahu mooy lépp lu bokkut ak yàlla taxalaa kawe na war rahmaan baatub ar rahmaan huwa moom allasi mooy ka nga xam ne laa yantafihu du jariñu fi duniyaa ci àdduna ahadun kenn illaa bi nafihi ndara ci ak jariñam wala yusibu te du jot dararun lor ahadan kenn illaa bi xablihi ndara ci maandoom nga war rahimu huwa allasi laa yanju du mucc ahadun kenn fil axirati ci alaxira minal xadaabi ci mbugal illaa bi injaa'ihi ndara ci ak musalam minhu ca moom mbugal ga wala yaqaw te du tàbbi ahadun kenn fii ci moom illaa bi xadlihi ndara ca maandoom ga ne boo ne alhamdulillah baatub allah ci boppam mooy wane jëm yàlla ju tedd ji allah mooy jëmm ju sell ja yeyoo jaamu ndax mooy jëmm ji nga xam ne moom ci boppam dafa doylu ci boppam sëkk aajowul jëm ci kenn mbaa lenn te nag lenn lu ne mbaa kenn ku ne aajowoo nga jëm si ci moom dara mënta dem rekk wan ko gannaaw ar rabbu nag mooy ki nga xam ne moo sàkk mbindeef ba noppi di ko saytu di ko toppatoo di ko doxal kon yàlla daa boole al uluhiyatu ak ar rububiyatu mooy ki nga xam ne moo yeyoo moom rekk ñu jaamu ko ndax moo sàkk lépp moom lépp te nag ku la moom ku ne war nga koo topp mu yeyoo nag ñu jaamu ko ndax li mu di jëm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk aajowul jëm ci kenn mbaa lenn te kenn ku ne ak lenn lu ne rekk aajowoo jëm si ci moom kon loolu mooy alhamdulillahi ak baatub rabbi ji ànd ak alxaalamin alxaalamin jooju ca cosaan xaalamun la woon di firi rek mbindeef nga xam ne xaalam moom lépp lu bokk te yàlla rek dugg na ci bi ñu ko defee alxaalamoon nag te daa ca jublu li xelu rek muy nit ak jinne ak malaaka dañu ne bu dee fi mu taxaw foofu ci alxuraan moom lépp rek lu bokkut ak yàlla dana ko ëmbaale li nga xam ne moom la xaalam meloon ba ñu ko jam xoogut kon yàlla mooy buurub mboolem mbindeef yi li am xel ak li amul xel la ca fés ak la ca làqu lépp rek yàllaa ko sàkk moom ko di ko doxal amu ca bokkaale loolu mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim ji ca topp nag la ne arrahman mooy ki nga xam ne képp ku jariñu fii ci àdduna moo la jariñ ku fi mucc itam moo la musal ko ci xam ne nag loru nga moo maandu ci yow bañ laa dimbale ba nga loru yàlla
day am ñu mu jëflenteel ci mbaaxam ak ngëneelam ñi daldi mucc te jariñu am ñu mu jëflenteel ci ak maandoom ñooña daldi loru alku loolu lépp nag ci coobaram rek lay jëfee moo tax ñu koy ñaan muy jëfalenteeg nun ci yërmandeem ak ngëneelam te bañ a jëflenteeg nun ci ak maandu teem arrahim nee na mooy ki nga xam ne foofee ci àllaaxira ku fa mucc ci mbugal moo la musal ca mbugal ma ku ci daanu ci mbugal it ak maandoo ma tax nga daanu ca mbugal ga maliki yawmi diin moo ci topp buurub bis penc am na ñuy jàng maliki yawmi diini aji moom bisu pay ba muy bis penc wa yawmu diin yawmul jasaay mooy bisu pay ba waxoo moom yàlla malikuhu mooy aji moomam yu xaamilu dana jëflanteeg alxibaada jaam ña fii ci moom bil adli ci maandu wa rahmati ak yërmande fa man yaamal ku jëf misqaala darratin lu toll ni aw sangaleeñ xayran ci aw yiw yaraxoo mu gis ko wa man yaamal ku jëf misqaala darratin lu toll ni aw sangaleeñ charan ci ay yaraxoo mu gis ko wala maakaana ba nekkee daalikal yow mu boobee bis laayen faxu du jariñ fii ci moom ilal xibaadut ndare jaamu yàlla bil xamali ca jëf ja assaalih ji aji yiw lillaahi ngir yàlla waxdahu moom rek bilaa kufrin ci lu ak weddi wala shirkin du caagéen ak bokkaale talaba sàkku na min fu ci moom xuloo sal xubudiyati sellu jaamu ga wa allamahoo te mu xamal ko iyaaka yow rek naabudu la nuy jaamu waxdaka yow rek kat laamaxa xayrika du caagéen ànd ak kulli yow minal muddaayina ci way woote ña lil uluhiyati ñeel ak nguur kan nafsi ni ki bakkan wa dunya ak àdduna wa seytaani ak seytaane wal hawa ak bànneex wala maakaanat ba nekkee it haadihi lxibaadatu gile jaamu alxaalisatu ga aji sell la hoo ñeel yàlla taxalaa kawe na bi haadihil kayfiyati ci wile melo laa tum kinu du jàppandi li ahadin ñeel kenn illaa liman dara ñeel ka nga xam ne ahaanahu dimbali na ko alayha ci moom taxalaa kawe na moom yàlla xaala wax na moom yàlla ne wa iyaaka te yow rekk kat nastahiinu la ni sàkkoo dimbandikoo bu agsee ci maliki yow mi diin nee na mooy bisu pay ba yàlla nag moo moom bis yépp waaye bis boobee moom da cay gën a fés ndax fii ci àdduna moom rek moo fi buur waaye am na ci saahir ñu bàyyi ñu mel ne dañuy soppandiku nguur fii ci àdduna ci bis boobu nag moom menn moom rek mooy soppandiku moo tax foofa la nguuram di gën a fese mu ne nag foofee ci alaaxira la yàlla jëflanteeg jaamam ñi ñenn ñi mu baaxi leen ngëneel ak yërmande ñenn ña mu jëflanteeg ñoom cig maandu rek ñu daldi alku di tax ñu ne yow mu diini bisub fay la mooy lu waaye defoon lum tuuti tuuti ba toll ni aw sangaleeñ bu dee aw yiw daañu ko seet fay ko ko bu dee safaan ba it daañu ko seet fay ko ko ndegam nag bis boobu di bis penc jëf ju sell ngir yàllay kese moo fay am njariñ moo tax yàlla xamal jaam bi ne ko iyaaka naabudu neel yow yàlla yow képp la ni jaamu dunu jaamu keneen dun la boole keneen di jaamu niki ñeenti ñi nga xam ne dañuy noonu nit te ku ci ne bëgg a soppiku yàlla ju ñuy jaamu te mooy bakkan ak bànneex ak seytaan yi àdduna nun day dunu ci jaamu kenn ci ñoom yow rek la ñuy jaamu bañ laa boole keneen mbaa leneen loolu yàlla
xamal julit bi bëgg mu xam ko te defe noonu mu ne it bi nga xamee ne jaamu yàlla gu selle noonu kat ni doomi aadama ñàkk texe ak kàttan mënu ko lu may yàllaa ko ci dimbale moo tax yàlla xamal jaam bi ne ko neel wa iyaaka nastaayinu yàlla ci yow rek la ñuy sàkku nga dimbalinu wa ma mabna hadhihi alxaalati lan mooy dëggukaayu bi la mbir allati bi nga xam ne yam bax yi dana yell ay yotanaa bu dee fi sonne bu dee fi yittewoo bihaa ci moom wa yutlaba te dee fi sàkku xalehaa ci moom alxawnu ndimbal la alaa yëgal waxiya moom alxidaayatu mooy gindiku ga wala maakaana ba nekkee haasa lii maxallal ijaabati di bérébub wuyu ñaan li ko ni ngir nekkam nga izhaaran di ak feeñal li faqri ñeel ñàkk wat darari ak lor waxad xaala te waxal na moom yàlla ne amman wala ka nga xam ne yu jiibu dana wuyu al mudtarra kañu loruloo isa daxaahu ndéem woona ko ak ba mu ne inna mas sadaqaatu naka asaka ya muy sarax ya war lil fuqaraa yi ñeel na way ñàkk ña as sadaqaat foofa moom ay asaka la ci jublu ca fa mu nekk waaye daa bëgg wax rek ne saraxe muy su war ak su warut suñu coobariwu yépp rek ñu néew doole bokk nañ ci ñi ko gën a yelloo sa ala ñaan na moom jaam bi daldi ne ihdina yal na nga nu gindi as-sirata yoon wa al mustaqima way aji jub wa mas siratu lan mooy yoon wa al mustaqimu way aji jub siratal lazina mooy yoonu gaaya nga xam ne an'amta xéewle nga alayhim ci ñoom bi kaw nihim ci seenu nekk tazawwadoo di yóbbuloo bi haadihi ni'ami ci yi lay xéewal al mubaaxaati ya di ndaganal lahum ñeel leen ilal waajibi jëm ci aji war wal man doobi ak lañu sopp xataa wasaloo ba ñu àgg ilal jannati jëm àjjana allati ja nga xam ne waxida diggeef na ko al muttaqoona way ragal ñu yàlla gayril maxduubi ñu lu ñañu mere alayhim ci ñoom wala daalliina di caagéenu it way sànkuña bi kaw nihim siw nekk tazawwadoo di yóbbuloo bihaa ci xéewal yooyu lul xaraami jëm ci aji araam wal makruuhi ak lu ñu sib wala mu yaarifoo te xamuñu ne annaha naka xéewal yooyu fadlun ngëneel la minallahi lu tukkee ci yàlla wa rahmatun ak yërmaande ba li fi nekk jaxiloo réere nañu bi xaqiqati ma ci dëgg-dëgg la nga xam ne hum ñoom alayhi nekk nañ ca wa dalloo te ñu réer wa maakaanoo te nekkuñu muhtadiina di way gindiku dañuy firee ne almaxduubu alayhim ñañu mere moo di alyahuudu li annahum arafu alxaq wa jahaduuhu yahuud yi nga xam ne dañoo xam dëgg ba noppi nangu wuñ caa aw ñooñu mooy ñi yàlla mere wala daalliina jooju nag muy du caagéenu way réer ña way sànku ña dañu wax ni mooy an nasaara nasaraan yi ndax ñoom bëgg nañ lu baax nangoo sonn waaye dañoo sànku ñàkk aw ca yoon wa mu ne nag ndegam gindiku moom mooy cosaanal wépp yiw bu xasee gindiku rek tegu nga ca yoon wa te dara jombatu la lépp lu yàlla tawfiixal rek mën nga ca àgg moo tax nag ndegam foofu jaam bi taxaw day waxtu nangu ñaan ndax yàlla moo ne ku loru boo ma wooyee ma wuyu la te sarax moom ku loru bu yelwaanee ñu war koo sarax moo tax yàlla daldi yankiwal jaam bi foofu ne ko ñaanal nag ma gindi la
teg la ci yoon wa nga xam ne moo jub xocc balay àggale ci sama ngërëm yoon woowu nag mooy yoonu ña nga xam ne man yàlla maa leen baaxe moo xam nag day ña kawe kawe di yonante di wàcc ba ci suuf ci gaa yu baax yi te ñaan nag mu musal la ci yoonu ñañu mere te mooy ñi nga xam dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ caa aw ñaanit mu musal la ci yoonu ñëreer sànku nga xam ne daañu góorgóorlu waaye dañoo jàdd yoon wa sëñ bi ne lii la yàlla yanki wala jaam bi mu wax ko bu tàmbalee ihdina siraatal mustaqim ba fatiha jeex siraatal lazina an'amta alayhim biñ ko dee firi dañuy wax ne mooy minan nabiina wa siddiqina wa shuhadaay wa saalihin sëñ bi ne ndaxam ñoo sax waaye da ngay wax ne képp koo xam ne la ko yàlla xéewale mooy lu dagan taxaw na ca nam ca war a taxawee ci jeexal ko ci def waajib ak mën dóob mooy sax rek ci la yàlla bëgg lépp lu ko yàlla xéewale rek mu jëmale ko ci lu koy may ngërëmul yàlla ku mel noonu rek dal nay dugg ci siraatal lazina an'amta alayhim dal nay bokk ca ñooña mu ne it ñañu mere ndax xam dëgg bañ koo topp ak ñu réer nangu nañoo sonn waaye awuñ ca yoon wa ne da nga ciy boole ci gàttal képp koo xam ne rek la ko yàlla xéewale ci lu lew santiwu ko yàlla sàkku ci ngërëmam xanaa rek sax ci yàq ko ci lu yàlla araamal ak lu yàlla sib képp kuy doxe wow doxin rek dal nay bokk ci ñañu mere dal nay bokk ci ña sànku kon li tàmbalee ihdina siratal mustaqim bu fatiha ji jeex ak ñaan la mooy sunu boroom yàlla nga nu teg ci yoon wu jub wa xocc way taxa agsi ci yow te ànd ak ngërëm sëñ bi ne mooy yoonu gaa ya nga xam ne ñu leen yàlla xéewale te mooy lu dagan dañoo taxaw temm ci sant ci yàlla lépp lu ñu am rek ci xéewal rafetale ko def waajib ak mën dóob sax ca noona ba seeni tànk taxaw ci àjjana musul nag ci yoonu gaaya nga xam ne boo leen xéewalee sa xéewal ñu wëlbatiku maye ko yàlla di ca def lu araam di ca def lu ñu sib bu ñu xam ne ngëneel la yërmande loo leen defal ñu war caa sant wut ci ngërëm xanaa rek di ca moye ka fo musul nu ci yoonu ñamel noonu foofu la sëriñ bi firee alfatiha ki koy jàng wa qaala aydan inna naasa naka nit ñi qismaani ñaari xaaj lañu albarru aji baax wal faajiru ak aji saay-saay wa amal barru daal aji baax ja fa in qadarta dem àttan nga xalaa an tafxala ci nga def misla fi alihi kem jëfam kon baax na wa illaa bu fekkee mënoo ko fatta bihu na nga ko topp mën na it fat baaxu na nga ko topp li yo otiyaka ngir mu jox la bi fadlihi ci ngëneelam mbaa nga ne min fadlihi ci ngëneelam la wal faajiru aji saay-saay ja in ra'aytahu ndéem gis nga ko fansur xoolal ilayhi jëm ci moom wansur te nga seet fii nafsika ci sa bopp wa in ra'ayta boo gisee fii nafsika ci sa bopp xayban sikk misla xaybihi kem sikkam sa fatub tuubal min daalikal xay bi ci soosee sikk tawbatan tuub na sooxan guddi ab sellaa kon wa qaala allahu taala wa fi anfusikum ak ci seen bopp afalaa tubsiroona ndax du ngeen gis bu baax a baax ndax du ngeen seetlu bu baax a baax wa in lam tara ndem gisoo daalikal xay ba
joojee sikk fii ka ci yow fa firra kon dawal minhu ci aji saay saay joojee wala taqrab fu te bul ko jege tan ju kon nga mucc minhu ci moom wayen ju te kon mu mucc min ka ci yow wasalaam. sëñ bi nee na woon nit ñi ñaari xaaj lañu, am na ku baax am na ku bon. ku baax moom nee na soo mënee def la muy def ba baaxee ne moom kon loola def ko, su fekkee mënoo ko nag toppal ci moom ndax nga am ci baaxam nga. ki saay-saay nag moom mooy ki bon, boo ko gisee da nga seet bu baax ba xam la ko taxa bon, nga xool ba xam loolee ko taxa bon ndax yow am na ci yow wala amul ci yow. soo gisee ne loolee am na ci yow nga daal di gaaw tuub gu sell sell. su fekkee ne nag loola amul ci yow nga sant yàlla nag te daw ku bon kookee lu yàgg-yàgg bul ko jege ba mu la jege, ndax boo ko jegee mbaa mu jege la rek mu dal lay wàll. wa qaala aydan li kullin ñeel na kenn ku ne minal qalbi ci xol wal lisaani ak làmmiñ wa baqiyatil jawaarihi ak ya des ca cër ya watanun ab dëkkuwaay wa quutun akub dund. fa watanul qalbi dëkkuwaayu xol ak tawxiidu mooy wéetal yàlla, wa quutuhu te dundam ba niyatul xayri mooy yéene aw yiw maxal xawaatiri ànd ak xalaat ya al mardiyati ya di ñu gërëm. wa watanul lisaani dëkkuwaayu làmmiñ al zikru mooy tudd yàlla, wa quutuhu te ab dundam qawlul xayri moo di wax aw yiw. wa watanu baqiyatil jawaarihi dëkkub ya des ca cër ya alwaajibu mooy taqoo aji war wal mandoobu ak lañu sopp. wa quutuha te seenub dund almubaaxu mooy lañu daganal almutawassalu la di luñ jotlikoo bi ci moom ilayhima jëm ci ñoom ñaar muy waajib ak mandoob. sëñ bi ne xol ak làmmiñ danga leen di ber kenn ku ci ne taxaw fee, boo leen génnee ba noppi nag yi des ci cër yi moom itam nga taxawal leen fee ba noppi nag ne ku ne ci yooyu am nga foo war a dëkk, am nga loo war di dundee. bu dee xol bi fa war a dëkk mooy wéetal yàlla, la war a dundee mooy yéene lu baax ak a xalaat yu baax. làmmiñ fa mu war a dëkk mooy tudd yàlla, ab dundam ba mu war a dunde mooy taqoo wax lu baax. yi des ci cër yi nag fañ war a dëkk mooy sax ci ndigal, mooy def waajib ak mandoob, la yàlla digle sañes koo bañ ak la mu sopp waralu ko, waaye ku ko def mu gërëm la. yi des ci cër yi moom foofu lañu war a dëkk. seen dund nag mooy di jëfandikoo loo xam ne lu lew la ngir mën a def la yàlla bëgg, mooy fexe ba am lu lew te di ko jëfandikoo ci lu yàlla gërëm, mooy di ko dimbandikoo ci def li yàlla santaane te moytoo am lu lew ba noppi nag yàq ko ci luñ araamal ba luñu sipp. wa qaala aydan mahma taraaka saa yoo xam ne gaar na la xajjisun lot xan fi ali shay'in walis def dara mimma ci la nga xam ne umirta digaleef na la bi ci moom aw dafxi shay'in wala jiñ dara takrahu loolu da nga koo sib mimma ci la nga xam ne nuhita tereef na la an walis ko fastain na nga dimbandikoo alayhima ci ñoom ñaar bit tawbati ca tuub ga an na sooxi nga di ab sellaa kon. yaa qawmi yéen sama nit istaghfiru na ngeen sàkkoo jéggalu rabbakum seen boroom suma tuuboo topp ngeen tuub ilayhi jëm ci moom.
yursil kon mu boyal asamaan si midraaran mbir muy ab yolaa kon ci taw xaleykum ci yéen waaye sitkum te kon mu dolli leen quwatan doole ilaa quwatikum jëm ci seen doole jawoon amarakum digal na leen rabbukum seen boroom bil ibadaati ci xeeti jaamu yàlla yi liyu matti akum ngir mu xéewala leen fil axirati ci alaxira bil aadaati ca aada yi mooy lekk ak naan ak bànneexi yaram yi ci des niki bànneexu sëy laata ko noona du ngeen nekk min rijaalillahi di bokk ci góori yàlla yi illaa baxda an takkoona ndare gannaaw bu nekkee xalaawatul ibaadaati neexiitu jaamu yàlla yi mutasaawiyatan di aji yemoonte bi xalaawatil xaadaati